lañ ay santkatu yàlla lañ njaboot boobu ci la sëriñ bi feeñ yàlla def bi mu feeñee mu teel a sàkku xam-xam teel a mokkal alquranul karim sëñ Mamour Andi Sali joxoon ko doomu ndeyam ju ñuy wax Tafsir Mbakke Ndumbe wala koo xam ne sax nijaay la ci waajuram bu jigéen nijaay la ci waajuram bu jigéen moom sëñ Mamour Andi Sali muy Tafsir Mbakke Ndumbe
moo tàmbali di ko jàngal ba ni mu jegee waxtu ba ni mu desee ci kër gi ba mottali ëlliwoom ba mokkal ñu baree bari toppal ko ginnaaw bi la tàmbali di jàng xam-xam ñu joxoon ko ñu baree bari mu jaar ci ñoom sëñ Bousso bi jaar na ci moom jël fi moom lu bari ci xam-xam waaye jël na itam ci sayidu daar muy Cheikh Samba Tukuloo Ka waaye jël na itam ci alqaadi ma jaxate kala am na lu mu jël ci moom ci sew-sewi al luga al arabiya ak xam-xam yi ci aju ni ke noonu ku mel ne Cheikh Mouhamad ibnu Mouhamad al Karim Daymaani daana dem fi moom di mottali yi nga xam ne mooy mottali yenn xam-xam yi lu mel ne tafsir ilmu usul al fiqh ak lu mel ne al mantiq ak bayaan ak yéen demee moo tax kon jaar na ci sëriñ su bëree bëri yoo xam ni jël na ci ñoom lañ yoroon ci xam-xam yàlla def ko nag mu teel a géeju ci xam-xam ndax suñu borom da ko mayoon am xel te bëgguloo ko xam-xam te mu amoon sàmm te amoon ragal yàlla sëriñ bi mooy jëmm joo xam ni am na yoo xam ni ci moom rek nga ko fekk ngirug farloom ngirug dëggoom ngirug sellam ngirug ak sàmmoom loola bokk na ca muy jëmm joo xam ne mësula teg bët lu may yàlla subhanahu wa taala mësula teg bët ku may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu rek ñoo doon ak bëggam ñoom la mas di xool ñoom la mas di jublu ñoom la mas di wut yàlla rek la mas di wut danaaw giñ sax ci yàlla ne suñu borom moom a gën a lépp lu may moom waaye ginnaawam itam rasulullahi moom la gën a sopp ci lépp lu may moom yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab mësuta yittewoo lu amul njariñ waxam fu lu masaa wax rek lu masaa génne ci làmmiñam lu am njariñ lay daa doon moom la la jëf di ko wax mooy jëmm joo xam ne ci misaal mësula toog te jublu penku mësula tiim itam ngir julli danaa jullee am njàpp benn yoon la mas a tiim ci dundam benn yoon la mas a tiim ci dundam ak jullit mësu koo raw ci dundam te mësula jullit ci mujjug waxtu wala ci digg waxtu ci njëlbeenu waxtu la daa julli danaa wax ne inni uridu an afala inda al amri dama bëgg fuñ ma digale rek ma defal foofee ndigal la moo tax sëñ Basiir daa wax ne ma axara waqta salaati wala aftara yowman fi siyaami mës la dog kooram mës la yéexe waxtu julli xamee sut itam ci moom lalut na tëdd wala lalut nelaw mooy jëmm joo xam ne guddi yëpp da ko daa dundal daa def li ñuy wax xiyaamu leel yi mës ta jëfandiku itam ba suuru ci aw ñam nit nga xam ne itam mës ta tàlli ci biir waxtaan nit ki nga xam ne itam mësula wax ju ñagas ju naqari benn doomu aadama ci kaw suuf nekk koo xam ne ni mu waxee rek ne allahu tahara fuaadi wal jasad min kulli isyaanin wa agna an xasab mooy suñu borom moo ko laabal ci lépp lu naqar yàlla musu koo jege musu koo xalaat sax musu toq cim xelam lam anhu ma lam yufidi moom lañ dégg mu wax ko mës sa jàmbat itam mbir ci kenn ku may suñu borom tabaraka wa taala mësu la bëgg itam kenn ku may yàlla waxoon na ko benn gouverneur bu nekkoon njëriñ ni ko sëñ Basiiru nettalee ne ko man day dama fa ma feeñee ba léegi mësuma bëgg lenn lu may yàlla subhanahu wa taala mësula sàkku itam lenn lu may yàlla keroog bi ñuy dem ci géej gi te waa njàmbur yëpp daje kilifay njàmbur yi bëggoon na dox diggante mu tubaab yi ay tànki jàmm da leen a wax ne bu leen jéem a dox sama digg sama borom ndax lii sama borom moo ko dogal te moom lu mu dogal rek mooy li gën ci man ba tax na bàyyi leen maag sama borom xallu bayni wa bayna rabbi fa huwa arafu bi minkum kon yàlla képp la mas a dëgmal moom la mas di wut a xam waxoon na ci njëlbeen ne walam azal mundu aqaltu taliba maarifatin billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba mooy musuta dox jëm ci fenn lu may ne yàlla lay sàkk ci lépp mus la wut
lu may jéem a xam suñu borom jëm koo jegeñ lu subhanahu wa taala mësula dox sax jëm ci kenn ku may yàlla ci gàttal ndax wax na ne summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayk mësula dox itam jëm ci buurub adduna lu may lor xanaa lor waral ko keroog bi ko buurub Kajoor di woo sëñ mat la mi nee na ndaw yi mu doon yónni lu ci ne da koy delloo tontu waaye bokk na ci tontu yi mujj a tontu mooy dafa wax buur bi ne ko man de damaa rus sama tànk yii ma di ci dox jëm ci buurub adduna suñ borom di ma gis malayka yi di ma gis loolu daal rus naa ko moo tee ma ñëw xam ngeen ne Kajoor gépp dajaloo nañ bëggoon koo teg fi wetu buur bi ni fa Mamour Anta Sali nekke woon te loolu buur bi ab jullit la te bi mu del see Kajoor lislaam la doon àtte moo tax loolu ci fiq ak ci lislaam ak ci sariya dara nekku ci waaye moom daa gën a kawe yooyu moo taxoon mu tontu leen ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini kon kooku ci gàttal mooy sëriñ bi ay jëfam nag mën nañ ne daj na kapp suuf si moom dafa mës a am waxtu wu muy neenal si yëpp laat daana ko misaal ci ne bis bi da ko daa sëf ci ay jëf yu baax ni ñuy sëfi ab camion amul wenn waxtu woo xam ni dana ko neenal waxtum yëpp da ko daa dundal waaw da ko daa dundal lam yataraddad kalkali wa lam yamil jismi ila maasiyatin moo tax ay jëfam la ca jiitu mooy njubug suñu borom tabaraka wa taala gi nga xam ne moom la diggoon doomu aadama yi ne dinaa ko wàcc ci kaw suuf ngir ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk ba mën a dellusiwaat fi man muy ab nattu xam nga adduna ab nattu la suñu borom dañu fee indi mu nekk kër gu lëndëm kër gu xat mu nekk feek seytaane ak iblis ak ñoñam bari yuy fàbbee bari yu xajamal ab dox bari yuy yàqee moo tax suñu borom digoon nu ne dinaa leen dimbalee di leen boole koo xam ni moo leen di jàngal sama njub gi njub googee moo doon islaam yonente yi ñoo ko doon jàngale biñ demee ba yonente yi jeex suñu borom di tànn ay jëmm di leen def ay mujaddiduuna yoo xam ne dañuy ñëw di yeesalaat diine mujaddiduuna yooyu nag ka ca mujj mooy si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne diine ji nga xam ne moo wér te bàyyi ko ca yàlla jaaroon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo sàmm ba jox nu ko xam ngeen ne iblis al-la'in du toog mukk faw mi ngi liggéey waxtu ne yonent bu ma sa ñëw boo fi jógee diir su néew dana xajamal li nga doon woote dugal ci ay lënt ak i sikk ba kenn du xamante la ca bokkati loolu ñëpp la ko def ginnaaw yonent bi gis nañ li xew ñeenti ñi ko njëkk a wuutu ku ci ne daanaka mën nañ dañ laa faatin wu ñaaw te ay julit ñoo ci ëpp ñoo koy def la ci ëpp moo tax ay kuréel yu bari juddu siya yi juddu xawaarij yi juddu mu'tazila yi juddu xadari yi juddu da nga murji'a ak ñeneen ak ñeneen kuréel yooyu nag bari gi mu bari te kenn ku ne di wax ne maa amee dëgg moo tax mënta ñàkk jaamu bi yàlla boo xam ne suñu borom a koy tànn ngir mu delloowaat jaam ñi ca njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag mooy si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu loolu la ñu defal mooy dañoo delloo sil islaam jàngalewaat ko delloo ko ca cosaan la ëpp lu yeesu lañ ca génne woon te mu bokk ci mu dugalaat ko liñ ci dugaloon te bokk ci mu génne ko mooy murit gii nga xam ne lislaam la ju leer ju mat sëkk ju dara wàññikuwul te itam loolu lu am solo la solo si bala nga ko xam tey maanaam yàlla na too ngeen déglu
salle bi dafa am écho bu ñuy waxtaan sëñ Ahmadou Mbacke de wax ju am solo ngir yàlla bu ngeen dégloo écho salle bi dana wàññeeku bañ mën a jariñu noo ngi jégalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam nga xam li wër ak njubug suñu borom bi nga teg nga nekk ca loolu lu jafe-jafe la bu la yàlla dimbaliwul moo tax faw am ñoo xam ni ñoom la suñu borom di sàmme diine ji ñooñu nag si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni ma ko waxee liggéey bi mu defal mooy sàmmal nu li wër ak njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nu mën caa teg seen tànk loolee da caa liggéey bu rëy taxawal diine wax ne moom liggéeyam yépp sax maanaam liggéeyam bépp mooy sàmm diine daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi ixyaa sunnatihi bil xukmi wal xikami wax ne liggéeyam bépp ci mbind da ci liggéeyal yonente bi ci dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu in saa rabbi ubayinu yitteem moo doon leeral sunna si yonente bi ak ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne azubu an diini nabiyi lbidaa mualliman bi daawati man indaa dinaa seppi mboolem buy bidaa ci njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jàngalewaat diine ca na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indee woon sëriñ bi léppam dafa mat bokk na ci manhaj bi nga xam ne anam gi nga xam ne ci la doon dunde diine dafa mat sëkk ci diine gis nañ ñoo xam ne dañoo jàpp ci alquranul karim bàyyi sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ñu jàpp ci sunna si yonente bi xaw a woyofal alquran daanaka moom nag dafa boole alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni soraftu l kulla wal qalbu xaashi'u waaye diine ji tam ak yoonam wi dafa tegu ci kaw xam ak jëfe am na ñoo xam ne dañuy fonk xam-xam waaye duñu fonk jëfe am ñuy fonk jëfe waaye duñ fonk xam-xam moom nag mu wax ne yaqulu ahmadu ila saada yad'u almala bil ilmi wal ibada am na ci biir école yi l'islam yi ñoo xam ne dañuy fonk naqlu muy lañ tuxale jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye duñ fonk aql muy xel am ñoo xam ne ñu topp xel bàyyi naqlu moom nag dafa wax ne ilmun yaji bi naqlin aw bi aqli yëpp la boole moo tax muy manhaj bu mat sëkk hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi waaye ànd ak jàmm ju ne béy kon sëriñ bi diineem dim ñu jàngal mooy la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ëppul yeesut mu jàngale ko yar ci aw nit defar leen bañ melowoo meloy jullit ba ku leen gis xemmem diine ji nekk moo tax moom taxawal ab société wala état tax ko woon du woon jubluwaayam dëgg-dëgg li doon jubluwaayam mooy defar nit ñi ndax nit ñi buñ jagee rek réew mi jag bu réew mi jagee maanaam ñii jiite réew mi waxtu wu ne ci biir nit ñi la ñuy bàyyi ko moo tax ay waxam dañuy gis day wax as salaax ak al falaax ak an nuur ak al fawzu fi daarayni ak yu ni demee baat yooyu moo nekk ci turi sax téere mi ak mbindam yi nga xam ne foofu lay jëme nit mooy nit ku defaru ku xam ni leeru yàlla day dëkke xolam aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas moo tax dafa sàmm diine ci sàmm pas-pasu l'islam bi itam la jiital xam nga ne pas-pas dafa bari ay kuréel yu koy woote te ñi ci ëpp nekkuñ ci njub te ñoom dañ lay wax ne ci sunna lañ ne ak ahlu sunna te ñoom sori nañ sunna sëriñ bi nag danoo jàngal pas-pas bi nga xam ne moom la fi rasulullahi bàyyi woon mag ñëpp nekkoon ci sawaafi yëpp nekk ci ahnaaf yëpp nekk ci maliki yëpp nekk ci fuddalaawul xanaabila ni ko Izzuddin Abdusalaam waxee nekk ci loolee lañu jàngal tasaare ko def ci lu ma téeméeri téere mu bind ko ci tawxiid yoo xam ne yenn yi téere xam-xam la yenn yi xasiiday tawxiid la
waaye noonu la sàmmee itam diine ji yëpp wetu fiq bi ak li ci aju waaye boole koog nag diine joo xam day tegu ci kaw bëgg yàlla diine ya xubbullaahi loolu dinaa ci ñëw léegi diine Sëriñ Tuubaa dafa tegu ci ñett ba ñeenti mbir yoo xam danaa ko wax léegi insha allahu taala benn bi mooy bëgg yàlla diine ya xubbullaahi ma xubbi lladi al ida qama benn bi mooy tawxid diine ya tawxidu ilahi nnaasi benn bi mooy xidma diine ya xidmatu nabil maqbuli benn bi mooy ubudiya diine ya ibadatu ilahi nnaasi ñeenti ponk yi mooy ponki diine ak manhajub sëriñ bi mu daa dundal lislaam ci taxawal farata yi ak jëmmal ko ci xeet yëpp ak ci wet yëpp ak itam mbooloo mi nga xam ne ñooy dund lislaam mu fexe ba dindi ci ñoom mbooleem du leen di teqale waaye suub leen ci itam ñuy dundal suuf si suub leen itam ci ñuy gën a rataxal seeni diggante seen diggante ak seen bopp ak seen diggante ak ñi leen génn ak itam di dund ci jawwi yërmande ak jàppalante ak dimbalante bokk na ci liggéeyub sëriñ bi itam liggéey bu rëy boo xam ne def na ko ci mbind Sëriñ Tuubaa mooy ki ëpp lim bind ci li ma xam man bind na ci xeeti xam-xam yu bare bare bari bu dee ci lislaam ji moom bind na ci tawxiid bind na ci fiq tawxiid bind na ci lu mel ne mawaahibul quddus ak faydul ganiyil mughni ak faydul alimil xabiir jasbatu shigaar alxidmatul mutahara fathul fattah jalibatu saada ak yeneen ak yeneen ak yeneen bu dee ci fiq bind na ci lu bëree bëri lu mel ne jawharu nafis ak nahjul xaqiqa ak muxtasar Cheikh Xalil bi wax nañ ne way na ko ak lu mel ne risalatu ibnu abi zeydin al qayrawaani sarxu na ko saraa na ko ak yeneen ak yeneen bu dee tasawuf bind na ci lu bëree bëree bëri bokk na ci mulayinu sudur munawiru sudur magaaliqu niiraan masalikul jinaan te yooyu ay téere yu mag a mag la alhamdulillah teewul itam mu daa def ay xikam yoo xam ni da ko daa def ci ay tomb xikam yooyu dajale nañ ko fi mu ne nii ñi nga xam ñu def ay xikam ci kaw suuf bind ko moo ci ëppale ay xikam mooy min xikami Cheikhul Xadim bi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahiin mool dénkaane itam noonu la bare mag mu mas a àndal daanaka defal na la ab dénkaan yooyu moom lañ dajale ci majmuwa bu ndaw bi si yëpp laat dajale woon ak bu mag bi ñu dajale ci jamono si yëpp laat te jamono si Saliou te dugal ca diiwaanu Sirkul Jawaahir am na téere yoo xam ne day boole lépp xam-xami lislaam yi nekk iman islam ak ihsan comme tasawuru sigaar ak tasawuru subbaan ak yi ni demee mu defar téere yoo xam ne day jàngale melow ak taalibe ak teggini ab murit ak jikko ju rafet mooy lu mel ne nahju qadaa'il xaaj fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj bind na itam ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax matnul barzanji bi wax na ne sharxu na ko bokkut ak nag xasaayid yi nga xam ne moom lépp day jëmmalaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jëmmal shamailu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lim ci bind lim ci dajale moom it du yomb nga gis ko ku ko dajale xam naa mbokk moo xam ni ma koy waxee moom dafay bind xasida yi ak mbindum sëñ bi ak téere xam-xam yi lépp lay bind nee na ma lim jot a am ci xasida ay xasida mat na 2 junni ak 2 téeméer ak nangam bind na lépp li ci di ay way nga xam ne xasida yi way yi mat na juróom-benn fukki junni way moo tax boo duggoon ci xasida yi nga xam ne mooy wetu zikr gi loolu yu bare bare la si yëpp laat dajale la ci fukki diiwaan daanaka yoo xam ni yëpp ay xasaayit yu am solo la yenn yi tagg yonte bi la yenn yi julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonte bi mu defal ko ay wesar ay xasida yi wesar yoo xam ni yu ñàkk ndend lañ mooy ki ëpp ay siyax ay tëgg ni julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam
bu ñëwoon ci nan la ñuy sàkkoo xam-xam loolu bindal nañ ci ab téere zaadu zawi taallumi li rabbihim wa rahatul muallim mat na téeméeri bayit ak fukk ak nangam. lugal arabiya bi nga xam ne ci lañ mën a xamee diine itam def na ci liggéey bu rëy ci bind ci naxwul arabi mooy grammaire arab saadatu tullaab wa rahatu talibil i'rab mat ñetti téeméeri bayit ak nangam mu way ci da nga al muqaddama al ajarumiya boobee Muhammad ibn Daawud as-Sinhaaji defoon waaye wax nañ ne sarxu na alfiyatu ibnu Malik bu dee ilmu sarfu bind na ci saraana nushatu zarif bi ñu xamoon daa ko jàng ca réew ma te al allaama Yedyeji ibnu Abdullah al-Kumleli defoon ko Ashinqiti lii lépp nag bokkut ak nag xeeti xam-xam yu bari yoo xam ne da caa wax te bind ci ab téere fay boo ñëwee ci wàllu économie gis nañ téere yu bari ñu bind ci yoon wi bind ci économie dellu ci waxi sëriñ bi nga xam ne kon wax joojee daal laal économie noonu la amee ci falsafa muy philosophie noonu la amee ci ilmul ijtimaa muy sociologie noonu la amee ci ilmul juxrafia gis nañ ay gëstu yoo xam ni day gëstu ci wàllu juxraf te di tegtalu ak di dellu ci mbindum sëriñ bi noonu la amee ci wàllu at tarbiya wa taalim mooy yar ak jàngale kon xam-xam yu bari wax na ca bind na ca donte dajalewu ko ci benn téere loolu nag liggéey bu rëy la bu mu defal murid yi waaye bu mu defal adduna sëpp bu mu defal jullit yi ak bu mu defal doomu aadama yëpp boo xam ni ci liggéey sëriñ bi la bokk liggéey boobu bokk na ci itam yëmutoon ci bind rek waaye dafa taxawal ay bërëb yu ñuy jànge daara yooyu moom ci boppam moo daa jàngale ci njëlbeen gi ba mu demee ba mënatu ko mu samp ay nit bokk na ca borom Daarul Muxti mbokkam ma bokk na ca sëñ Mamour Jaara magam ju baax ja bokk na ca sëñ Mbakki Buso mbokkam bokk na ca ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo bokk na ca ku mel ne sëñ Mët Dem ak ku mel ne sëñ Mët Lamin ngay jëm mooy sëñ Maxtaar Bintaloo ak ñeneen ak ñeneen ñooñu mu ku ci ne moo la digal ngay jàngale kenn ku ne nekk fi bërëb ci sëb dëkk di fa jàngal mbooloo di fa tërbiyee nit ñi bu ñëwoon tey ci alquranul karim def na ci liggéey bu rëy rëy ci sàmm ko ak wattu ko xam nga am na liggéey yoo xam ni yow miy dund ci jamono ji mën ngaa bañ a xam solo si ci jamono Sëñ Tuubaa dafa bari ay werantey xam-xam yu amoon yoo xam ne sëñ bi da ko lijjanti ba fi mu ne ni yow boo ñëwee day leer ci yow ba doo jàpp ne lii mas naa lëndëm fekk yooyu yu lënt la woon lu mel ne ca gànnaar gis nañ coowul maaya masalam suñu borom ni mu àndeek jaam bi loolu indoon na fa coow loo xam ne dem na ba nar a indi ak dogoo ci biir ay giir waaye sëriñ bi moo ca wax joo xam ne ca la jóge lépp leer ci ñëpp ak juboo amaat ñëpp xamaat maanaam njub gi moo tax noonu la sàmme yu bari nag ba jox nu ko nun nu koy dund nekk ci biir xéewal goo xam ni xëy na bala nu ko xam dama yàlla jégal danoo gënoon ba sori xéewal gi alquran karim noonu la ko sàmmee moom dafa jàppoon ne alquran mooy koomam mi gën a rëy kanzil kitaabu wal xadiisu wal adib bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi dafa xam ne lim donn te di ko donnal ñeneen ci liggéeyal alquran karim ci la nekk diini kitaabul Mustafa la gayru moo doon diineem kitaabu ga diini wa huwa xilli wa mu'nisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka moo doon diineem di ak njubam di wétliku kaayam ci la doon dellu itam moo doon delluwaayam bi gën a rëy moom lañ xam mu am li ñuy wax daaray kaamil bërëb boo xam ne alquran képp lañ fay jàng di ko fa bind mbooloo nekk fa mu warlu leen seen lépp ci moom lañ ko xamee moom lañ xamit mu saxal diirub mu nekk fi mu saxal ci daaray kaamil ji bis bu set ñu jàng ñeenti kaamil guddi àjjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil nga xam ne julli gune waxtu julli gune ci julli farata yi dana yóbbaale ab kaamil loolu ci moom lañ ko gisee ba tey jii ma ngay wéy ca Touba ak fa Daarul Muxti ak ci bërëb yu murid yu bari loolu aada jooju ci moom lañ ko mës a xamee mooy jëmm joo xam ni mësula
delloo kuy jaay ab kaamil mosu koo nangu. benn bis sëñ mat la mi nee na jënd na juróom-ñetti téeméeri kaamil jënd na ko ci benn jaaykat. moo tax murid yi fonk alxuraan ku am doom bala nga am jàmm da nga ko yóbbu mu jàngi alxuraan. bu ñu demoon tey Touba fii na ni la fa ne ci daara ëpp na 2 junni daara. weeru koor boo fa demoon ma ne jàkk yëpp alxuraan la ñuy nafila. bu ñëwoon tey ci liggéey bi mu def ci jàkka muy néegi yàlla yi ni mu ko taxawoo moom da koo bañ ba kër gu mu am sax néegu yàlla la ko def. wajaal buyuti kullaha masajida. Cheikh Muhammad ibn Abdullah al-Alawi Muhammad Abdullah al-Alawi ci an-Nafahatul Miskiya wax na ne sëriñ bi kaana ammaaran bi binaa'i al-masajidi wa takthiriha wa tandifiha wa qillati al-kalaami fiha. danaa soññee ci ñuy tabax jàkk ak di ko liggéey waaye di ko baril boole ci waaye nee na di ko setal te di fa néewali wax. dana sàmm teggini jàkk yi. wax na itam ci nafaxaat ne moom lañ gis ci këram mu am ci biir kër gi fukki jàkka ak ñaar ci kees yi ne ci kër gi nga ne fu ci dee itam neen dana fa julli ci guddi gi. moo tax sëriñ bi moom fi ne ak dundam mësula jullee ci lu may jàkka mësula faat waxtu waaye mësula jullee itam ci lu may jàkka. naari gànnaar dañ daa wax ne ab dëkkam bokk na ci liñ koy xàmmee mooy boo ko jubee da ngay gis jàkk yi dañuy bari ak jullikaay yi ndax fu mu mas a toog rek daan nañ def jàkka ñu wërale ko mu doon jàkk te jàkkaam du jàkka yi julli rek dem de mooy jàkka yónente ba la duppi dañ fa daa joxe leeru yàlla ma nga fa waaye xéewali adduna it ma nga fa. Baabul Cheikh Sidiya nee na firqatun taqsudu salata wa uxra innama sha'nu indaha fi zakati mooy fa leen daa séddale asaka yi ak ndimbal yi xéwal yi. moo tax sëñ bi moom fu mas a jublu rek ndax moom mës sa toog te jubluwut penku. ya ummu wajhi bayta rabbi alxaram xaytu akunu da safain wa ixtiram. moo tax ay taalibeem fonk jàkk. Cheikh Ibrahima Diop Massar yi bi mu leen di misaal ñoom murid yi dafa wax ne yatluuna da'ban kitaaballahi thumma lahum ila al masajidi tardaadun fa tardaadu. mooy seen melo bokk na ci mooy baagante yoonu jàkk ja. loolu la sëñ Mbàkke bi soo waxoon itam laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarsi bil juradi. moo tax tey dëkk mbiri Tuubaa boo fa demee di nga fa fekk lu jege dégg nga junniy jàkk ak lu topp am ca lu jege 2 téeméeri jàkk yoo xam ne ñu ngi ciy julli ajuma. loolu yaakaar naa fi mu daje bëriwut te dëkki murid yëpp noonu la demee. bu ñëwoon itam ci liggéey bi mu def ci bu jegee rek waxtu bi nga kii ma waaw bu ñëwee ci liggéey bi mu def ci tariqaam bi mu fi bàyyi nga xam ne nun noo ngi ci waaye xamuñu dëgg sax solo si. tariqa bu sell la bu laab bu dëppook cosaan la tariqa boo xam ni turu tariqa bi ak mboolem li ci ne ak li sëñ bi bind doo ci gis aw turam moom sëñ bi doo ci gis bërëb ba mu dëkk. xam nga tariqa yu bari dañ koy lëkkale ak bërëb wala jëmm loolu nag amul ci tariqa bi. iradatu wajhillahi muridullahi mooy la yonente bi la suñ borom santal yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu. ndax murid daa bari minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxira. am ñoo xam ne adduna leen tax a jóg am ñoo xam ne àllaaxira leen tax a jóg muy aljana lañ bëgg a dem. moo tax ñu jaamu yàlla bu suñ borom ne woon bàyyi naa àjjana ñu taxaw. am na ñoo xam ne bëgg nañ yàlla bëgg yonente bi waaye nag dañ cee boole bëgg ëllëg itam àjjana ak yëf. in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara al-axira. waaye murid gi nu sëñ bi fàkkal nag mooy iradatu wajhillahi waxdahu. dalika xayrun lilladina yuriduna wajha allahi wa ulaika humul muflixuuna. moo tax bi ko tubaab bi laajee ci lan nga tërale tariqa bi dafa wax ne iman bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaan bi tasawuf. tariqa bu sell bu dëppoog cosaan la lépp itam tege ci tawxid ju leer naññi ak fiq bu leer naññi di fiqu imaamu Malik
lanu booleel ci fiq te mooy sëriñub Saafi'i mii sëriñub Ahmad ibnu Hanbal mii sëriñub Buxaari mii sëriñub Muslim di sëriñub Tirmisi kilifa gaa yi ci xam-xam dëkkoon Madina Munawwara jonjoog ña jonjoog saxaaba ya lañ daa jëf mu jiital ko ci mboolem yi ñuy wax ci yeneen moom la wax ne ida btada al muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al mujidi muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati naja min fitna ak ad'u ila al ilahi bi tawxidi wa ma raaytu anhu min mahidi lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila lillahi ad'u bi tasawufi maa makarim al axlaqi wa huwa samia di tarixa boo xam ne daa boole masharib yëpp naanu waay yëpp tuuq yëpp da ca dajawaat moom la wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaau da nga ci gis jaanibu zuhd ak taqashuf mooy ñi dëddu ak woyofal adduna waaye nga gis ci itam ñuy dund mahabba te loolu moo feeñ ci biir sufiyanke yi jawaanib yooyu ñii di dund ci farax al mahabba ak yi ni demee ida ñee di dund nag ci tiit ak ragal ak dëddu ak ragal yàlla ak yi ni demee nga xam ne mooy gën a not ci ñoom laa bëgg a wax loolu lépp nag daal dajawaat ci biir tariqa bi muy tariqa boo xam ni daa boole adduna mën nañ ni ak alaxira dundug ruux ak dundug matériel dundug kenn ki ak dundug mbooloo mi ñuy jàppalante ci lépp di ànd ci lépp muy jur mbooloo moo xam ni dañuy amuk dal am sécurité ci wet yëpp waaye bokk na ci liggéey yi nga xam ne sëriñ bi bàyyil nañu ko fi mooy wirda mu am solo wii nga xam ne mooy wi gën a gàtt càllale ci kaw suuf ndax sëriñ bi da wax ne yéen seen càllale du gudd lan yatuula bikum sanad ana wax di maa jële ci yonent bi jox leen sallallahu alayhi wa sallam moo tax yoonu murit mooy ki gën a gàtt ak càllale xam nga ci kaw suuf ci càllale jaayante ñoo ko gën a gàttale da ngay wax Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu jaayante woon Cheikh Mouhamadul Basir mu jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wirdu wi noonu la ko jëlee mu jëlee ci Cheikh Mouhamadul Basir mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu kenn ku ne ci ñun ñi kër ga nga bokk boo sëriñ Sëriñ Tuubaa ay ñett ñoo cay dox ndax jaayante day am càll la wirdu day am càll la azkar yi day ci am ndigal diine lépp daa aju ci ay asanid ndax xam-xam yi sax ci càllal lañ koy jëlee ba mu agsi ci nun ñu loo nga xam ne yonente bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam lépp diine noonu la loolu nag wirdam wi day wirdu woo xam ne daa dajale mboolem awraad yi ni ko sëñ Basir waxee fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kabta fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'ma murtaqa wirdu woo xam ne tey ki koy jëfandikoo faw day def qiyaamu leeli ndax dana julli fukki rakka ak sawaab wetam mooy na day tarawih yi ñuy def ci koor gi da koy continuer faw da woor ñetti fan ci weer wu ne nga xam day dëkkee dégg nga woor bëccëg yëpp mën nañ ne ak taxawal guddi yëpp mooy wirdu woo xam ne boo ko jëlee faw nga jàng xam-xam say farata mooy wirdu woo xam ne da lay suub ci nga ànd ak ahli taatillahi mooy ñiy góorgóorlu ci lu baax moytu ñi nga xam dañuy mooy yàlla mooy gu fës mooy wirdu woo xam ne boo ko jëlee faw da ngay jàng alquranul karim moo tax alquran bokk ci dundug murid bi kullu muridin bi yeluudu fal yudim tilawatan li xayri dikrin xadru sim ak yeneen yu ci ne bokk na ci liggéeyub sëriñ bi itam manhaj tarbawi bi nga xam ne moom la yoroon te bàyyil na ko fi mooy anam gi mu daa yare di anam gu mat sëkk am na tarixa yoo xam ne ak ñoo xam ne boo demee ci ñoom buñ lay yar dañ lay def dugal ci xaalu fanaa boo xam ni dootoo doon ci nit am ñoo xam ni itam danañ dund tasawuf waaye duñ mos caf kay tasawuf yi sëñ bi nag daa fexe ba am wasatiya nekk ci digg bi nga xam ne doo dugg ci fanaa bu lay boo xam ni comme bee boo xam doo doon ci nit kenn du la mën a jëfandikoo doo mën a jëflante kenn waaye itam di nga mos di nga àgg ci àgguwaaya loolu nag anam gi mu doon tërbiya moo ko indi mooy boo ñëwee sëñ Basiru neen da la jàngaloo xam-xam di la liggéeyloo ngir dindi tàyyeel ak rëy ci yow di la feralloo sa bakkan di la tuddloo yàlla tudd bu bari di waxtaan ak yow léeg-léeg itam ak di la dénk ngir xamal la ne nit ki la muy gëne morom ji mooy gën koo ragal yàlla
loolu yi taxawal na ci maanaam liggéey na ci ba defar ci mbooloo mu kenn xamu nuñ toll ñooñu itam di defarewaat loolu it ci liggéeyub sëriñ bi ci lay tàbbi. bokk na ci liggéeyub sëriñ bi itam mooy dañoo tabaxal civilisation ab civilisation la tabax loolu ba léegi murid yi dese nañ ko gëstu waaye dañoo am seen dëkk yi ni bopp ak seen dëkki bopp biir dëkk bi ñu am nuñ koy taxawale am loo xam ni mooy liy gën a rëy ci dëkk bi dëkk bu ne am na bërëb buñ gën a fonk bu dee cee dëkki murid yi mooy jumaa ji lay doon wala jàkka ji kër yi itam am na nuñ koy bindoo nu muy bindoo am fu góor ñi ne ak jigéen ñi ak xale yi loolu aw dëkkin la am seenu col am seen waxin am vocabulaire boo xam ni vocabulaire murid la ci biir làkk wolof. beneen liggéey itam mënees na ko wax mooy jàmm ji nga xam ne moom la doon tasaare nga xam ne da doon nitut jàmm di tabax ay niti jàmm ñoo xam ni jàmm képp fu ñu ne jàmm rek moo fay am moom dara ñaan suñu borom wa bi jaddidi sabil bila aidan aw alami naa yeesal diine ji waaye dara ci noonoo bu mu ci tabbi dara ci mettitit bu mu ci tabbi bii di ayaali bila bukaayi na nga gindi sama ñooñ te bu kenn jooy bu dara luy sabab jooy amu ci moo tax jihaadi xam-xam la woote inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu ujahidu al kuffaara bil ayaati wa bil ahadithi bil iltifaati kon ci ak njub la doon xeex ak ñoom mooy koo xam ni mooy kiñ gën a tooñ ci kaw suuf ndax fanweeri at ak ñett ci dundam ñu génne ko ci ay njabootam ak i bokkam ak i taalibeem ci kaw tooñ tubaab yi téye ko fu ne ñu yóbbu ko fa xeetu metit wu ne ñu teg ko coono bu ne mu daj ko musiba mu ne itam ak fitna ju ne ñu teg ko luy faat bakkan waaw luy faat bakkan rek mën nañ ne jaaral nañ ko ci te teewul mu jéggal leen afawtu li wajhillaahi ma sof wi kalkali loolu la wax xool bu sedd guy laa leen jéggale ama firaqi al ida afawtu anhum walam ushrik wa ma hafawtu moo tax Sëriñ Tuubaa da doon jëmbal yërmaane ci kaw suuf te loolu moo dëppook cosaan la xam nga diine ci yërmaane la tegu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko wax ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina da koy yebal ngir mu nekk yërmaane ci biir jaam ñi waaye yebalu ko ngir mu nekk niqmatan lil alamina moo tax yërmaane jooju nag moom la jëmmal gis nañ tubaab yi keroog bi ñu koy wisile ji kër ngi ci Daaru Manaan ci yoon bi mu daata dem gànnaar yebal fa ay soldaar bi ñuy ñëw la def xasida guñ tënke rahmaanu rahim ci biir xasida gi muy ñaan rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yugni an charri man qur'anahu qaraa xut ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa xam nga xalqu tubaab yi sax génnañ ci ñëpp ci tabbi mooy mbindeef yëpp da nga leen yërëm yaa man jaddahum badaa yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan rada moom lañ gis muy naan ñaan ak dundam nekk njariñ ci doomu aadama yëpp ñim jamonoon teel ak ñim fekkul ñim jamonoon tewul wal takfini aza jamii al alamin wal takfihim aza ya rabbi amin ijal xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim wal yakun bi amani bu ma saa dégg sax julit bu nekk ci jafe-jafe mën nañ ne addunaam sëpp day tukki nett li la boppam ne bi mu nekk ci géej ga te dégg am ñaari kilifa yoo xam ni dégg nga kilifa yi tubaab bi dañ leen a génne nee na ma ñeewante leen ba def ci ay bayit mooy li wax ne yaa xayra gaafirin dunuban makka wa xayra qaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum ma yajurru shakka musiba daana bëgg a ñëw suñu borom xamal ko mu ne suñu borom nag ma ko teg te bàyyi jaam ñi am na xasida yoo xam ni li sabab mu def ko mooy jamono daa jafe ba metti mu def ko ngir suñu borom wuññil njàqare jaam ñi te ba mu koy defit ca la suñu borom di jaare di wuñu njàqare yooyee mën nañ koo tënk ci moom lañ gis mu wax ñetti bayit yoo xam ni maanaam yombut nit ki wax ko wala rawatina di ko jëf
moo wax ne wa kullu man chatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama képp ku may wax lu ñaaw maa ngi ñaan suñu borom mu defal ko ak tuub gu sell fa kullu man asaa dallahu biya fa li yaqallib qalbahu ya rabbiya ku ñaaw njortu ci man sax yàlla nga wooti xolam wal takfini ada jamil alamin wal takfihim ada ya rabbi amin loolu ci moom lañ koy gisee bu ñëwoon ci liggéey bi mu liggéey ci benn la jullit ñi liggéey bu rëy rëy la ndax lépp lu mën a indi baaraas diggante jullit ñi da koo mabbu murit bi nga xam ne moo aju ci moom lam ko njëkk a digal mooy képp koo gis làmmiñam di génne laa ilaha illa allah bul ko noonu mukk fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu ci biir ngir yi itam xam nga ngir yi daa bari waaye dañoo xamal ne ñi jiite ngir yi samay kilifa lañ ba tax na ngeen xam ne ñëpp ci njub lañ ne a'immati fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali wird yi itam ak tarixa yi dafa wax ne ñëpp ca yàlla lañ bàyyi ko ci njubit la ñuy woote jëm fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arshi xaytu ma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad abad daan ne masaayixi sayiduna aljilaani wa shafii wa saadaliyu maahu tijaani mooy ñi jiite tarixa yi itam samay kilifa lañ loolu buntu la ci benn la jullit ñi daana digal murid yi itam ndigal yoo xam ni ku ko jëfandikoo doo am jafe-jafe akub jullit doo ko amit ak ku dul ab jullit itam daana wax ne laa tuhin wala tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa minhu tub bul gëdd bul ŋàññi bul doyadal bul tiital ab jullit boo ko defee itam na nga dal di tuub te bu ca delluwaat daana wax ne jullit ñi niñ mucce ci seen ayu loxo nañ ni mucce seen ayu làmmiñ bu leen am jotug di wax ci keneen daana wax itam ne na ngeen yërëm ñëpp wa usika bi an tarhama jamia al xalqi xatta al usaata ba ci ñi mooy yàlla sax na ngeen leen yërëm na ngeen jëflante ak ñoom yërmande xibba jamia al muminina na nga bëgg ñëpp naawiyan xayran lahum te yéen leen aw yiw takun li xayrin xaawiya bu dee kilifay jullit ñi itam te ñi nga xam ne duñ ay murit dafa wax nañ leen warmaal wa zu xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhumu abad kun daa tabarrukin fa tasdaad al huda wa minhum abada kon sëñ bi mooy kii benn la jullit ñi nga xam ne buñ ko toppee jafe-jafe du am ci diggante jullit ñi nekkoon ku yërëm jaam ñi yërmaande jooju feeñ na ci jubbanti gi mu doonoon jubbanti ak léebire gi mu doonoon léebire ak lor yi mu daa gàddu di leen ko gàddul ak itam ñaan yi mu leen daa ñaanal ci ñaan yu bari yoo xam ni da koy ñaanal jullit ñëpp gis nañ ñañ jàppoon ca xareb Samba Sadio ba fatwa ba mu ca def wane ne ñooñu ku leen jàpp amub jaam digle ne nañ leen bàyyi nga xam ne daa goreel aw xeet ci xare boobee mën nañ ne waaw noonu la daan ñaanal xeet wépp te umma bi buñ ko waxee jullit ñi dugg nañ ci ak ñu dul jullit ñi loolu yonte bi mën na ko dégg ci waxam mooy xadis bi imam muslim nettali wax ne walladi nafsu muhammadin bi yadihi laa yasmau bi ahadun min hadihi al ummati yahudiyun wala nasrani summa yamuutu walam yumin billadi ursiltu bihi maanaam xam nga umma foofu dafa jeex na bismillah waaw kon ñu tënk foofu rek xamal ne sëriñ bi kon ci gàttal mooy doon jëmmal yërmaane ci biir jullit ñi mu wax ay baat rek ci naka lañ war a mën a sàmmee ndonali ak loolu mënu fi bàyyil ak liggéey yu am solo yooyu nga xam ne liggéeyal nañu ko loola la ci jiitu mooy wormaal ko wormaal sëriñ bi te jàpp ko te sàmm itam lim fi bàyyi waaw loolee ñaari wet la
am na ci wet goo xam ne murid yi la war ñoo xam ne sëñ bi bàyyi na fi ndono loo xam ne doo gis ci kaw suuf ndono lu selle noonu lu amee solo noonu lu jube lu mën a jubbantee doomu aadama noonu lu mën a indee jàmm noonu ci kaw suuf loolu kon war nañ ko sàmm war nañoo fexe ba di ko xam te di ci jéem a jaar te di ko tasaare ci anami tasaarin yëpp waaye ñoo xam ne sëñ bi itam am na lu mu war suñu digg ak moom sàkk woon na ñaan goo xam ne nañ ko koy ñaanal loolu ba tey ci maanaam sàmm gi ak liggéeyal sëriñ bi ci lay tabbi ak yeneen yoo xam ne xëy na waxtu yi du ko maye wasalaamu aleykum wa rahmatullahi waaw maa noo ngi jéglu bu baax sunu kilifa gu baax gi nga xam ne agsi na muy sëriñ Mamor di sama waajur di sama lépp ñaan sunu borom gën koo sàmm gën koo taxawu ba liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne moom la yor di ko sàmm di ko tasaare ci kaw suuf yëpp di ci xiirtal mbooloo mi loolu yàlla na yàgg te yàlla bu ko dara xajamal ci daraje Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Ahmadou ci waxtaan wi am na solo lool macha allah.